gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations Benjamin nag boo ko déggee mooy ki nga xamante ne mooy def marimba yu neex yooyu yu saf yooyu waaye nee naa la loolu li la koy may rek mooy nga daal di nekk xale am ambition wu liggéey waaye nga nekk xale am jom fulla fayda personnalité ak dignité moo lay daal di may lool ndax boo amee fulla ak fayda ak personnalité ak dignité am jomi liggéey rek boo nekkee ci sa waar da ngay gis ay mag ñoo xamante ne ñoo lay jàppale Benjamin nag ku ko xam-xam ne Maria Sin lay liggéeyal ñun kuy liggéey ak Wally rek dañ lay daal di bëgg waaye dañ lay naw waaye dañ lay fonk waaye moom mu nekk nag doom ju baax ndax nee naa la démb li yaayam ji wax ci moom dafa nekk kàddu yu rafet bi ñu ko invité bi nga xamante ne congaan invité na ko mu daal di wax kàddu yu rafet mu daal di koy laaj ci Benjamin man sama yaram dafa doon daw parce que damay bëgg nit nga nekk quelqu'un boo xamante ne da ngay am ambition waaye quelqu'un boo xamante ne da ngay xam fi ngay teg sa tànk moo tax ñuy ne doon xale teewul nga am jom waaye teewul nga xam sa bopp waaye teewul rek nga daal di am jomi liggéey xam fi ngay teg sa tànk waaye seede bi nga xamante ne moom la ko seedeel grande sœur am la waaye mu daal di koy yaayoo man bi muy wax sax dama tegoon yaayam la parce que elle se ressemble tellement waaye nee naa la Benjamin man xew ba dinaa fa teew ndax nee nañu xew ba woo nañ fa ñëpp man ku ma fa dëgg rek nee ma massa bu ngeen gisee coiffure bii rek jëmma ji rek bu ngeen ko séenee muy ñëw rek xam leen nekk man la ndax nee naa la xew ba kenn moomu ko waaye ñëpp a ko moom fan su Benjamin yi la ndax boo nee fan su Maria Sin danga naan fan su Benjamin ñun dañoo bokk ci fan yi ñun Benjamin ndax gis nañ liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy defal Wally waaye gis nañ tib yi nga xamante ne yaa ngi koy génnee à travers sa clavier boobu nga di ci génnee marimba yu doy waar xale yi di ko fecc lu neex donc boo wootee rek ñun dañuy daal di teew dooleel la doo ca weet waaye nee naa la public ba yëpp dinañu daal di ñëw wuyu si la maa ngi la gis maa ngi la seetaan nga nekk ca stade ba Bijou Ngoné di la ko décorer lu am jom nee naa la xale boo yaroo rek am personnalité ak dignité waaye nga xam fi ngay teg sa tànk xam li ngay wax rek Bijou Ngoné day daal di ñëw rek décorer la lu am jom nee naa la mu la décorer nag car macha allah sama xaali xii na wax dëgg fa yàlla rafet na nee naa la artiste yëpp dinañ la wuyu si ku bëgg lu baax nag laa wax ndax am na ñoo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla bëgguñu lu baax waaye am na ñoo xamante ne dañoo bëgg lu baax ba bu ñu gisee lu baax dañ koy topp te yow nee naa la Benjamin dangaa baax am nga yar am nga teggin am nga looy bañ ndax nee naa la doo si gis sa xool nit man dama lay xool ci ay écran yu bëri waaye quand tu parles tu regardes même pas les gens parce que tu es vraiment gentil avoir l'éducation de base en tout cas on est fiers de toi on est contente et on sera là-bas vraiment on nous rate surtout pas que dinañ jaar ñun ñëpp dinañ ñëw dooleel la daal di ñëw rek seetaan si la ndax nee naa la ngay marimba la ngay marimba nee naa la xale yi doo seen moroom bu ma jógee foofu nag ci kan laay ñëw ci Alima Ndione mi nga xamante ne dafa doon liggéey ak Cheikh Sarr temps yi polémique bi dafa xaw a daal di bëri ci animateurs yi diggante Abba Cheikh Sarr ñuy wax jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob ñoom nag il se fait ça pour jouer waaye nit ñi dañ koy jël di ko def polémique ba nga xamante ne affaire yi day dem ba am ampleur boo xamante ne ni yow doo ko munati retenir léegi nag Alima Ndione bañ ko laajee ne ko yow sa diggante ak Cheikh Sarr gis nañ ko waaye ñu gis mu am polémique bu am ak Abba ci diggante animateurs yi lan nga ciy wax Alima Ndione dafa daal di ne problème mu sëriñ problème mu taalube yoonu sëriñ nekku ca Alima wanaasul wax ja wanaasu ko wanaasu waatal wax ja da nga bëgg ne yow yaay sëriñu Cheikh Sarr waa ba tey mën naa nekk bu fekkee yaa ko jàngal métier mi waaye bu fekkee jàngaloo ko métier mi moom wax dëgg fa yàlla munoo nekk sëriñam ndax nee naa la góor moom mooy daal di nekk sëriñu jigéen à tout moment même bu fekkee ne sax xale la donc Alima yow seq nga jàmm ak salaam ak Cheikh Sarr bu fekkee dañ la demandé ci moom parce que man musuma gis Cheikh Sarr wax benn mot bu débordé ci yow donc nit da ngay sàmm sa kóllëre ak ki nga xamante ne moom nga seqal nga sàmm sa kóllëre ak ki ngay àndal man de nee naa la du ma ne Wally Seck laa bëgg ba àddina yëpp xam ma génn di wax ci moom lu ñaaw wax dëgg fa yàlla
du ma génn di wax ci moom lu ñaaw du ma ko bàyyi te tey bu ma dàqoon ne ma bëggatuma laa gis ci Faramareen bi sax damay daw di ko topp naan ko waali Maria Sin may sa biige Maria Sin maar ajum naa nga des ndoor dar ka jëm nga ca làmbaay di ko baalu àq pour dellu siwaat donc nit bu fekkee da nga seq ak moom kóllëre mu nekk sa nit bu fexeel ba bu muy ñaaw même bu fekkee dañ la laaj parce que journaliste yi à tout moment ñoom dañ lay laaj ay questions yoo xamante ne c'est un peu monotone mais àndal ak rigueur posé daal di xam li ngay tontu donc Alima wax dëgg fa yàlla foofu moom rafetluwuma ko daal rafetluwuma ko yow nag nit ku baax nga defoo ci réew mi deli waxoo fi deli waaye waxoo fi lenn lu ñaaw luñ lay xeebee kon bul toog ba tey bul toog ba tey rek nga di ko wax donc maa ngi lay wax ne que beneen yoon bu ñu la posé question ci Cheikh Sarr rek wax ca lu rafet ndax nee naa la Cheikh Sarr mooy yow waaye yow yaay Cheikh Sarr ndax liggéey dafa garaaw te nga nekk ak nit ay ati at ngeen daal di séparé woo ci jàmm ak salaam loolu dafa neex waaye bu ñu la laajee ci nit ka rek wax fa lu rafet wax fa lu nice man bu ma xulooweeg nit ba mattanteeg moom gàjjante sax buñ ma laajee ci moom damay wax lu rafet parce que àddina amul solo te ki nga nekkal ngay xulool koo nekkalul du ngeen xuloo donc buñ la laajatee benn affaire boo xamante ne ci Cheikh Sarr la jëm dee ko wax ndànk rek mu daal di kii dimbali leen ma di tëj frigo bi ndànk di ngeen ma yàqal de donc buñ la laajatee ci moom rek dee leen am xelu rek ngeen di ko wax ndànk rek ndax nee naa la àddina amul solo te ki nga xamante ne yéen a bokk li ngeen doon liggéey wax dëgg fa yàlla kooku dafa nekk nit koo xamante ne nii yàgg ngeen xamante ngeen waaye nee naa la nit la koo xamante ne nii dara jaru fi daal muy daal di ñaaw kon Alima maa ngi lay wax rek beneen yoon rek nga daal di waddaat kàddu yi ndax kàddu yi waa ñaaw na te yow xam nga dangaa baax bëgguma laa wax lu la metti ndax gaynde jigéen nga jàmbaaru jigéen nga waaye liggéeykat nga beneen yoon rek nga daal di waddaat wax ji rek xam ne àddina amul solo ala kama sala na xiraatuy sa sabali yow Tata Omzozo yow yaa ñëw Sénégal encore ngay réglé waat kaay ci Doro Gueye ci kalene lu mu wax ci Doro Gueye Ahmed Cissé waaw yow Tata Omzozo yow yaa ngi ba Europe yow yaa ngi ba Europe dama bëgg kaay ngeen bàyyi kook sénégalais yi ñun fii am nañu ñuy traité kaay yaa ngi may dégg xaw ma déggoo ma yow Tata Omzozo yaa nga ba Soudan xaw ma Amérique bu réglé kaay yi nekk fii régleel kaay yi nekk Soudan moo ëpp ay cas fuuf te amuñu ku leen ko régleel ndax xam nga tubaab ya taluñu leen léegi yow régleel kaay yi nekk foofu nga bàyyi ñun fii ñu réglé kaay yi ndax ñun mun nañoo duul mun a fen mun a nettali te lu ñu dégg day daal di siiw comme nag yow yaa ngi ba Europe bàyyi ñoog Doro Gueye rek ñu daal di réglé kaay yi te man sax man nag xam nga lu gën a metti ci àddina nit ko am personnalité neex gis nga boo amee personnalité ak dignité ak fulla ak fayda bu ñuy wax ci yow sax doo génn wax aucun mot xam nga Ahmed Cissé ba mu génnee di wax ba tey Doro Gueye tontuwu ko kale soxna Doro Gueye tontuwu ko te kale xale boobu ñu naan da ko takku suuf Racky Aïdara kenn génnu ci tontu waa ba tey ngeen ne du ngeen sonn te noppalu nag yow looy jiiñ nit di ko jiiñ taxul deram yàqu taxul mu ñaaw taxul mu taqi day taxul daal moom mu dugg ca foos ba waa nga ne du ngeen bàyyi nit ki tamit Doro Gueye nag jullit la wala du jullit du jullit war a am ñaari jabar du jullit war a gis xale yu baax yi bu dem di ci doxaan wala moom du jullit ay waay man nag maa jommi nag ci Sénégal waa Europe ñoo jóge ba Europe nekk fa ñu nekk bëgg a régler kaay yi fan ngeen ko teg Tata Omzo bugguma laa wax lu la metti ndax yow nee nga jéeg nga dangay sol say garam bu def sa musóor gu rëy takka say or def sa bopp jéeg naam bu nit ña naan sax doo jéeg lii nga man loolu sama yoon nekku ci ndax chacun a son choix nañ ko bàyyi mu choisir li mu bëgg a nekk waaye yow ñun ñii fi nekk ñun sénégalaises yi ak sénégalais yi nga xamante ne ñun ñu ngi ci réseaux sociaux yi kaa bi mun nañ koo traité kaa bi nag ni ma koy traité mooy xam nga mooy lan Doro Gueye jullit la am na droit am ñaari jabar bu fekkee dafa takk jabaram ñu signé boo xamante ne benn jabar nga war a am na droit di doxaan daa am xaalis mais xaalis bi mu yor moom rek mënu koo lekk ak njabootam nag
te mi ngi teral jabaram di ko jox muy solu di takk ci oori di lekk ci lekk gi naan ci naan gi parfum ci parfum waaye yaa xayti bu laa naa xale yu neex yii nekk Sénégal gisuñu ku leen takk amul droit doxaan ci sama opinion laay joxe de am na droit nag jël ci xale yi waaw ay ñoom Racky Aïdara ñooñu kaar macha allah bu dee rafetaay yàlla may na leen ko xam nga man mii Doro Gueye du ma gis di ma doxaan man mu ñaaw mii man Doro Gueye lu muy gis ci man ñaaw naa samaw làmmeñ rëy na lu ma gis wax ko waaye yow Doro Gueye gis xale yu rafet yi kaar macha allah boole patak organisé du ñu wax dara lu seen yoon nekkul waa léegi bu ko doxaanee luy problème bi góor kay am na droit bu munta takk mu doxaan kon nag yow Tata Omzozo yaa nga ba fale ne waaye lu xew fii nga bëgg cee dugg léegi li ma la bëgg a digal mooy bàyyil ñaar ñooñu nag ndax nag góor bu doonee góor gu dëgër doon fa góor ga mu war a doon am na droit doxaan ci xale yi dañoo rafet de xale yi comme tàngal te Clara dafa jongoma kaar macha allah rafet mu takk ko teg ko place am waa amul droit jël keneen tamit bu ko munta takk sax mu duufal ci ay bëtam luy problème bi what you is problème bi kay mooy yow nga doon góor waxuma Tata Omzozo góor la de bu kenn jël samay wax di ko déformer dama ne problème bi mooy yow nga door góor nga nekk góor ba pare choisir na jigéen ngay nekk xanaa ñun ñoo waroon a kaa loolu waa léegi comme kaawuñu ko acceptel nañu la yow li nga doon kay nga mun ñoo acceptel suñu ndoxaan nag wala ñun acceptel nañ la yow li nga doon di teg di def say grand mbubb yu baax di musóor sa musóor yu am jom waxuma Tata Omzozo de bu ma kenn dugal nag waxuma Tata Omzozo dama ne ñi nga xamante ne doon nañu góor di sol seen grand mbubb yu rafet di def seen musóor yu am jom takk seeni or ñu nangul leen ko waa ki doon góor di doxaan duñ ko bàyyi nag mu doxaan takk jël ci xale yi bu ca munta takk muy duufal bëtam di ci kii nafsu bakkanam ah léegi daa gaaw nag te à tout moment nag yàlla mun naa ñëw jël la bu boobaa yow doo rëccu lu tax jëloo woon ci xale yi bàyyi leen ko loolu du kaa amul solo yow Tata Omzozo nag dama laa bëgg ndax yow dangaa mën a sañse kaar masàllaa gis naa la ca xew ba yaag dansoo sama xarit boobu nga def sa yére bu rafet takk say or wax dëgg sa yàlla te yow nit ku baax nga ku am personnalité ku nangoo liggéey yow Tata Omzozo xaritu Danso bi maa ngi leen di nuyu yéen ñaan ñëpp ndax Danso moom nit ku baax la vraiment nangoo liggéey te yow it ku nangoo liggéey nga maa ngi leen di nuyu daal di leen wax ne daal kaa bi daal jarta traité bàyyi leen ñun sénégalais yi ñun ñu nekk Sénégal te xam nangoo liggéey te yow it ku nangoo liggéey nga maa ngi leen di nuyu daal di leen wax ne daal kaa bi daal jarta traité bàyyi leen ñun sénégalais yi ñun ñu nekk Sénégal te xam ne saa yu ñu yeewoo ci ay duul ak fen la ñuy nekk di wër pour lu ñu kii ngeen bàyyi ñun ñu traité kaa yi ñun mun nañoo traité kaa yi te mun nañoo wax yàlla def na ne lu ñu wax tamit nit ñi dañ koy déglu bàyyi leen ñu traité kaa yi tamit Sénégal jëm kanam góor ci boppam góor la kenn mënut a téye boo ko defaloon xoola góor boo doon xëy di ko jox petit déjeuner au lit takkal ko fer ya gën a rafet sol lumineuse ya gën a baax solal ko nuisette ba gën a rafet bu ndekkee ba pare ba jox la mu warloog yow bu pare day dem doxaani góoru africain tubaab yi sax dañuy doxaan mais góoru africain moo ci rawati dangay yor sa jabar mu mel ni per mel ni tàngal nga ne ko fa ñukk génn ca biti di doxaan koo xam ne sax yow sa jabara ko dàq waa xanaa kon ñoom kenn mënalu leen dara léegi nag xam nga lu ma bëgg ngeen bàyyi Doro Gueye mu nekk ci jàmmam ak salaamam wax dëgg fa yàlla am Doro gi indi Doro tamit ñaaw na nag yéen yi sax dafa ñaaw am Clara indi Clara am Racky indi Racky dafa ñaaw te ñi dañoo am njaboot seeni doom di ko dégg di xëy di dugg ci internet bi di gis ñu naan sa papa moo fi def lii moo nangam moo sàngam waay yaa xayti mu laa naa dimbali leen nit ki nag wàcc leen ko nag ngeen jàllaat ci beneen kaa boobu du kaa jeex na waa Sénégal lu tax bu ñu toppee nit topp la ba ca miiru wis ba ñu ne duñ la bàyyi dañu lay topp ba ca xottu biteel ya léegi buñ la jamee nga fay ñu ne lu tax nga génn a wax bàyyi leen jàmbur am na droit mu nekk ci lu ko neex tamit teral na jabaram teg ko palaasam man daal doy na waar waa masa isa jëy Fatim Penda ak maa ñaan sama xarit bi
li la dal metti na ñàkk sa frère maa ngi la koy jaalaat encore une fois di la masaw bu baax a baax a baax a baax masa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan yaayu Philippe ak Zeyna waaye nee naa la borom couronne yu bëri macha allah yal na doon sa njiklaay te nga indiwaat yeneen namm nañ la nag ci kaw chaîne bi dëgg la yàlla mooy daal di def la ko neex jël nit waaye bu paree rek ba saatal sa xol rek nga daal di dellu siwaat rek ci liggéey bi ndax namm nañ son yi waaye yow ci sa bopp say façon namm nañ ko ndax yow da nga am classe da nga am personnalité ak dignité Viviane doo sol lu débordé solo jupe muy buubu ngay répété kenn xamul la nga sol ñu naan waa kii lu mu sol ndax jupe la sol wala sër yow daal loo sol jàpp na la wax dëgg fa yàlla loo sol mu jàpp la Viviane masa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan gaawal ñëwaat nag wax dëgg yàlla ñun gisaguñu fi kuy sañse nag masa Issa Dieye bu dee yaa ngi may dégg gisaguñu fi kuy sañse kuy soli jupe muy buubu kenn xamul lu mu sol lañ fiy gis wax dëgg fa yàlla ay waay masa Issa Dieye ana sa sañse yi namm nañ la ñëwal te nga xelal nit ñi ni ñuy soloo diggalal ñi monta solu sa boo leen joxee astuce ba du la wàññi dara masa Issa Dieye sa xol dafa rafet wax leen ni ngay sa secret solu sa secret sañse wax ko sañsekat yi ñuy sañse noonu sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laana waru ko wana am waa Soudan bàyyi leen ñoo kaay waa Amérique France bàyyi leen ñoo kaay ñun ñoo dàq traité ay cas doy de waar